Salam alaikum gars, dama don nelaw mais dan ma yé légui néma amna ñaar ñuy salfañi ak ak yélé fu laax sila né lool kat urgent la kon fokuma jog def conférence de presse ndax té lool lu danser la fi may commencer moy fadam bousé dané lé nak du jafé ci sayir comme rek nima ko don défé ñenen ñi premièrement néna len ba tay laax ku duddu ko lék mais fofu mom damay xamné sénégal mo nak xaré défat ñaarër bi pourquoi taxaw bi fof amu len droit taxaw lax ngeen di lek tok len djel sen temps ba pare ñettel bi wax ji entre yeen ñaar amatu len lu ngeen wax digeunte bi ngeen di lek lax bi yeen ñaar ay adversaire ngeen amatu len lo ngeen di wax sekatu len dara comme rek ñaari mbeur yi nek ci diggi geew bi bo wara beure yeen ñaar fof lax be len bolé bu jexé jexna waye digeunte fi fi ak lax bi jex sekku len jamm amu len lu ngeen wax bu len nango xamanté ñettel bi nak duma len daniel ci sayir waye ci olof ndjay la len di daniel olof ndjay neena ku wacc sa and and bo dem fekk sa borom yeen nak débiteur ngeen xam man ce suis un ingénieur de l'art kon nak yem len ci sen and wacce mak sama and fadam samay grand ngeen té amna fo xamné bëgguma fa ag ak yeen waye milier l'art bi duma sétane kenn musi def naka sudul non té li nak dina ci jël ay matukay ci nu mu gëna gaawé baxna mais mo lu len la laaj quoi est ce que la war nañ ko lekk ci barget quoi li wa bis muy defé ku du quoi mo ni la bu comprendre lité la ci barget quoi li mo li est ce yone li mo assalamu alaykum ñi nak def nal du rafet ndax mbiram la dafa sensible motax lo ci xamul rek da ngay laaj ñu melni man ñu léral la boko défé rek do rer inshallah mom néna day laaj ndax dinañ lekk la ci barget non lol buñ sukkandiko ci article 72 de la constitution la xnel daf ko bañ ndax daf ne ne mange pas aucun lax sur un barket mune bu lek mukk lax ci barket mo lek lax ak kuddu ñoyam article 72 de la constitution la xnel daf ko bañ te kep ku ko def dina la tek ay daan bokku na ci ñetti wéré kasso ba fukki at ak ñaar mën na la sé fekk ak alaman bu tollu ci 100 000 ba 5 millions yeen nak ségam xamonu len ko grawul da ngeen di joxe alaman bu 900 000 bi rek ñu am luñ ci lijeenté jere ngeen jëf modou comédien gis nga sama loxo bi li ci tak ni xam nga ne li mom boko gisé rek xam ne sa plat préféré la doon lek oh modou tay lax bi ma doon lek neex na yeen na la ci modou billahi lakhmi soumi dafa danga salam alaykum gis nga yow boy mérité wo lek lakh te itam xamu xamu bu gëneru lakh boy lakh mën nga ko lek bam jeex te du jaar ci sa digënté baram yi waru sé jaar di site boy lakh boko dé lek sa loxo bi dang koy ñëp sa digënté ba baram yi wërta am espace bo tibé ci lakh bi sa loxo bi lepp ngay xex manam lakh war nga ko lek bam jeex te kenn du xamne yow mi lek nga lax ndax sa loxo bi ci set gi mo wara set meme senegal yakuna legi te sa sar gi ñoko yak ndax ku jog lek lax ku jog rek lek lax te li rafet tout ci deru ci senegal te yow bu boy yow fofu foku ma du door la ma mandat de depo ndax yow da ma yap gaay ki pour ma door ko mandat de depo da ngeen di dem wotel ma cheikh bu leer rek dorel filas bi takul de assalam alaykum sa wayo sama mbokam bay kan nga meme li nga def ni te tego ko fenn te itam jekut jaadul yow keneen ak warone def ni la pa yow parce que yow xam nga lax nim jafé njimé mbay mé gom mé lepp xam nga ko kon yow warono def ni tay nak mom buma ken ñaan jek duma ko bal ken mën ta wax bama kay ba bal ko ndax ki buma ko balé keneen ak keneen de fa fat ko duma ba bayyi ki kenn muy salfañi ak ak ñi yalé fu lax amul mbokk amul xarit ki mom fokk yoon def li jëm buma kenn ñaan tay waxna len ko mayewuma dara
da yaw li dina la xat ndax te yon dina def liggeem duma setan ki kenn di fofu fowé sama lax jeureujeuf ki mo la gëna bëgg lax ki lax du ko jaarale tal koy dang salam alaykum sa wa yow li nga wax tego ko fenn fan nga tegn boy bi be ma gëna bu bëgg lax ak ban droit nga ngessam ana say preuve yeen da ngeena japp ne dëkk bi amul yoon te yoon dina léral na lepp te sa wa ni nit ki boko xamul de ko wowe e meme te taxaw nan ki la gëna bu bëgg lax ngeen te tek ko fan nga japp ne day yombé non du yombé non non bi du yomb assalamu alaykum tay mom dañuy defa ben recette lahu neteri bu ciukku nak ak dressage bu jongama ay ta ñu dem assalamu alaykum wax ji du bari soxna ci ana lax lan mo ci jar décoré ana lax lan mo ci jar rafetal lo xamne ak lo rafetal dang koy lek legi yobbu wat ko ci toilette ya ana kon luko fi jar neena len ba tayi lax man soxla wuma ci neex soxla wuma ci rafetal doy gi rek la ci soxla na doy rek waye yeen dama wax bu sonu maslana ak yeen ba su sonu degulen neena len waccal len ma lax ni melon bu len ma ci yokal dara neena len lu ngeen ci mu man di yok itam do ta tax ngeen am sama ngeureum waccal len mako ni melon ses ngeen ma ci mir bi mba waccal len ma lax ni melon ngir yalla waxul ma len yeen bayil len ma lax ni melon soxla wuma ci dara lan la len legi bur nak tay wax sa bop yow da lax bokay lek da ngeen jissal tan def dank mais du ay perex perex comprendre nga woy wor nak bëgg lax bekk ci dool tang wa ñu la gëna bëgg lax fis xol ngi lekk yero salam alaykum boy dool désolé mais nak duma sa adversaire ci walam lax demal nga yokkat sa experience ci walam lek lax boy dudu premier fan bi meun na la fi daani jeelu bu yomb manam ci sayir si rek ci lu ñepp xam modi ne lax desu ko lekke kuddu lax loxo lan koy lekke ndaxte firi joj di am boko de lek ci loxo meun ta ñak te lol kuddu meunu ko me nak jeelu bo arrangé wu ma dama lay daani benen bu ko gëna leer modi ne dudu lax ngay lek sa saxami bi dudu saxami bi melni kuy saxami ci sen tour dudu li lax la li du rakal lax la boko de saxami ha melal ni kuy takamti ko doucement manam sa digënté bañu kawé ak sa lamagne bi fi fi ngi koy duggal manam sa bañu soufi waru ñu xamné sax yow mi sa xex nga lax lax bi mu waru ko laal ndank doucement ndax té lax dafa noy bu féké dang ko saxami doole bala mo jall ndox lay doon té bu boba du dootul am sens kon nak doudou demal nga yokkat sa xam xam parce que bo dégé ni nan la amna doctorat man nak lax tora dama ko am am si lu nek ni maîtrise ni nek tam la xorop kon nak doudou demal nga yokkat sa xam xam gaay bu len fatene abonné ci sama YouTube bi modou comédien ja ngeen jëf ñu dem.